أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أفاد على أوليائه بحور الأنوار جعله معادن المعارف والأسرار، والصلاة والسلام على خيرة الأخيار وآله وصحبه الأبرار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قل راجيا دوام المدد من فيد شيخنا تجاني أحمدي وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñëwaat ak yéen incha allah ci sun yóbbalu koor. ñoo ngi woon ci muaadaati cheytaan, noonu gi cheytaane noonu doomu aadam rawatina xeetu yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla waxoon ko ni ko demal ci sayidina muhammadin mu laaj la nga tontu, te lum la laaj na nga ko tontu, te boo ci feeñee ma dugal safara. mu di ko laaj muy tontu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laajoon ko ni ko ñaata mooy no say sob noon ci sama xeet, mu ni ko fukk ak juróom. fukk ak juróom yooyu mu ko waxoon, wa thani achar fukkeel baag ñaar mu ne ki ma gën a bañ ci saw xeet mooy muminun xasanul xulux, jullit bi nga xam ne ak njullitam dëggu na, mu rafet jukko. kooku da ko ma bañ la bu ma sañoon jullit bi day ñaaw jukko, ñaaw njort, bari lu muy xalaat ci li nga xam ne dara amu ci. waaye muminun xasanul xulux, cheytaan nee na moom laa gën a bañ, mooy fukkeel ba ak ñaar ki ma gën a bañ ci saw xeet. te la shakka ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam li ko yàlla tagge mooy jukko ju rafet. yàlla wax na ni yonente yàlla muhammad wa innaka la ala xuluqin azim. waaw ñëpp yaa leen gën a kawe jukko. jukko ju rafet la ko yàlla tagge kon, te mënoon na ko tagge leneen lu bokkut ak jukko ju rafet, ndax mën na ko tagg ci askan, mën na ko tagg ci yu bëree bëri, waaye lim ko tagge mooy jukko ju rafet wa innaka la ala xuluqin azim. qaala allahu taala kon wa innaka la ala xuluqin azim, mu tagg ko Seydina Muhammad. Iblis nee na ki ma gën a bañ mooy ki nga xam ni gëm na yàlla ba pare jukko ja rafet. moo si Alxaaji Maalik ni wa kaana ashjaa asqa nnaasi axsanuhum. yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàmbaar la woon, ku tabe la woon, moo leen gën a rafet xalxan wa xuluxan, moo gën a rafet ñëpp bind, moo gën a rafet ñëpp jukko. wa xayrul izbi wal umam, lépp lu yàlla bind sallallahu alayhi wa sallam ci dàq bind. moo gën a rafet ñëpp bind, waaye moo gën a rafet ñëpp jukko. waaw boo ko masaana tooñ mu baal. waaw moo tax sallallahu alayhi wa sallam wax na ne akmalul muminina imanan ahsanuhum xuluqa. ki gën a mat ci nit ñi, ci ñi gëm yàlla, ki ci gën a mat gëm yàlla mooy ki ci gën a rafet jukko. akmalul muminina, ki gën a mat ci jullit ñi imaanan gëm yàlla, ahsanuhum xuluqa mooy ki ci gën a rafet jukko. Iblis nag nee na ki ma gën a bañ mooy ko gëm yàlla ba pare rafet jukko. mu ne ko fukkeel bi ak ñett ci koo gën a bañ ci sama xeet, mu ne ko muminun yanfau naas, jullit bu gëm yàlla ba pare di jëriñ jullitu yàlla yi. moom daal li mu bëgg mooy jullit bi nga xam ne du jëriñ kenn, lu mu am ci boppam, ku mën a xeex la. waaw muminun jullit yanfau naas, ki nga xam ne day jëriñ nit ñi, moo xam mu jëriñ leen ci alal, moo xam mu jëriñ leen ci xam-xam, moo xam mu jëriñ leen ci laay biir. waaye daal man nee na mu ni buggul jullit buy jëriñ di jullit ñi. te alquran wax na ne wa amma ma yanfau naasa fa yamkusu fil ard, mboolem kuy jëriñ nit ñi da ngay sax ci kaw suuf, da nga fi yàgg. mu ne ko fukkeel beeg ñeent ci koo gën a bañ mooy kan, mu ne ko xaamilul quran yudiimu qiraatuhu. waaw ki nga xam ne dafa mokkal alquran ba pare di ko jàng guddeeg bëccëg. allahu akbar. nee na kooku laa gën a bañ. nee na kon bu sañoon kenn du mokkal, du jàng alquran, wala kenn du mokkal alquran, wala boo même boo ko mokkalee da ngay bàyyi fàtte ko. te bokk na ci bàkkaar yi gën a rëy mokkal benn aaya fàtte ko, wala mokkal benn saar fàtte ko, wala mokkal alquran fàtte ko. nee na ki ma gën a bañ nag mooy xaamilul quran, ku yanu alquran def ko ci boppam ba pare yu diimu qiraatu, mu sax di ko jàng. te sallallahu alayhi wa sallam dana wax naan laa xasada illa fi snatayn, ñee daganul ngay ñee kenn lu dul ñaar. kanakan la mu ne rajulun ataahu llahu alqurana fa huwa yaqumu bihi ana alleyli wa ana annahar.
ku yàlla jox alquran mu di ko jàng guddeeg bëccëg wa rajulun ataahu llahu maalan fa huwa yunfiquhu ana alleyli wa ana nahar ak ki yàlla jox alal mu di ci dépense ci guddi ak ci bëccëg nee na ñooñu rek ñaar ñooñu rek moo ba jarañee ki yàlla jox alquran mu di ko jàng guddi ak bëccëg ak ki yàlla jox alal mu di ko dépense ci yoonu yàlla guddi ak bëccëg sallallahu alayhi wa sallam laaj iblis ni ko kan mooy fukkeel ak juróom ki nga gën a bañ sama xeet mu ni ko wal xaamisa achar xaaimun bi leyli wa naasu qiyaam wa naasu niyaam qaimun bi leyl wa naasu niyaam ki ma gën a bañ nga xam ne mooy fukkeel ak juróom ki ma gën a bañ ci sama xeet mooy ki nga xam ne day bàyyi ba ñëpp di nelaw mu sedd lool ñëpp sàngoo seen bàjj nelaw neex lool mu jóg jàpp di jullil borom bi tabaraka wa taala ay raka dégg nga di julli ay raka di ñaan yàlla ak di toroxlu kooku laa gën a bañ bu ma sañoon ñëpp dañuy nelaw ba biddanti waaw te naafile am yool gu rëy a rëy borom bi tabaraka wa taala wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ay ahadis yu dul jeex waan abdullahi ibnu salaam radiallahu anhu anna nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal ayuha nnaas afsu salaama wa at'imu taama wa sallu bi leyli wa naasu niyaam tadxulul jannata bi salaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yéen nit ñi afsu salaama na ngeen siiwal nuyoo asalaamaaleykum wa rahmatullah koo xam ak koo xamul wa at'imu taama na ngeen di joxe ñam ngir yàlla wa sallu bi leyli julli leen ci guddi wa naasu niyaam fekk nit ñi ngi nelaw bu ngeen defee lii mooy lan siiwal nuyoo joxe ñam julli ci guddi fekk nit ñi ngi nelaw bu ngeen ko defee tadxulul jannata bi salaam da ngeen dugg aljanna ci jàmm te yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana taxaw di naafile ba ñaari tànkam yooyu neewi waaw suñu Aïcha radiallahu anha ni ko la tax ngay def loolu te yàlla jéggal na la sa bakkaar yu njëkk ak yu mujj mu ni ko afala akuna abdan shakura xanaa waruma bokk jaam yi xam ne ñu sant yàlla te yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ko neexoon du manqué dara te daana taxaw di naafile du am lu mu lekk imam Bushayri wax na ko wala tadawatu qabla almawti nafilatan walam usalli siwa fardi walam asumi zalamtu sunnata man axya dalaama ila an ishtakat qadama udurra min warami warawadatu aljibalu thumma min dahabin an nafsihi fa araha ayyama thamami yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy taxaw di naafile ba tànkam yi new yi amul lu mu lekk boole ci jamono yooyu warawadatu doon na ko sàkku aljibalu doj summa ya yu sëx ya yu tëx min dahabin pour ñu nekk urus an nafsihi ñeel ko fa araha mu wan leen ayyama thamami bu mu di ci dummoo yi mu wan leen gannaaw waaw jibril moo ni cëpp ni ko yàlla neen doj yépp boo nexee ñu nekk wurus ñeel la mu ni ko yaa jibrilu adduniya daaru man laa daara la adduna kër ak ku amul kër la wa maalu man laa maala la alal ak ku amul alal la yajmauha man laa aqla la ku amul xel rek moo koy dajale ndax mboolem loola fi yàlla jox am na comme ko joxoon te balaa ëllëg itam boo ko joxee mën na nga ko jox keneen kon alal ak ku amul alal la kër ak ku amul kër la ndax kër gi nga dëkkee balaa ëllëg nga jóge fi keneen dëkk ko kon seytaane ngi noonu nekk noonu doomu aadama bi nga xam ne dafa war a mustu ci moom ku dégg bëccëg wax na yàlla moom seytaane ni ko moom iblis waxante nag yàlla ni ko laaqudanna lahum siraataka almustaqim danaa toog sa yoon wi nga xam ne sa jaam yi dañ ciy jaar pour ñëw ci yow summa la atiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim danaa leen dikke seen ndeyjoor ak seen càmmoñ wa an aymanihim wa an shamailihim danaa leen dikke seen kanam ak seen ginnaaw waaye ndeyjoor ak càmmoñ kanam ak ginnaaw moom la wax waaye fàtte na kaw fàtte na suuf te yërmande yàlla mën naa jóge ci kaw mën naa jóge ci kaw wàcc mën naa jóge ci suuf wallahi wa rahmatullahi kulla alxalqi xad wasiat min fajirin wa mutiin zahidin baari kon yërmande yàlla boobu yal na yàlla dugal ñu ci bu jóge ci kaw wala bu jóge ci suuf te musal ñu ci fañ seytaane di xaar diñ xaar ci ndeyjoor wala càmmoñ wala kanam wala ginnaaw moom yaakaar na ni ñeenti xibla yooyu rek moo am te fàtte na kaw fàtte na suuf ndax dafa ni laaqudanna lahum sirataka almustaqim summa la atiyannahum min bayni aydihim
wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim waaye fàtte na kaw fàtte suuf te yërmande yàlla mën na jóge foofu. yal na yàlla dugal ñu ci yërmandeem, yal na yàlla sàmm ñu, yal na yàlla suturaal ñu, yal na yàlla jéggal ñu, yàlla buñ yàlla xoole sun matadi. yal na yàlla xoole ñu bëtu yërmande, musal ñu ci mboolem luy xeetu safara, fay ñu aljanna ëllëg, waaye itam may ñu aljanna ëllëg bokk, ñu am ngërëmam ëllëg yowmal qiyaama bokk ci radiallahu anhum wa radu an. yal na yàlla defal ñu ko, yàlla bu mu nekk suñ mujj koor, yàlla buñ xiif ci neen, yàlla buñ mar ci neen, bi jaay sidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla yërëm xeetu sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam yépp ci kàttanam ak mbaaxam. yàlla na nangoo comme num tole te bañ na nangoo comme ñun ni ñuy jaamu ak sun matadi. hada wa billahi tawfiq wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.